dal leen ak jàmm yéenekaay yu bari xëye tey mondial ba ca Qatar ne lu teg tas waaye nag na mu tase Messi daanaka jot na ca ràññeeku yéenekaay bi ne Argentine ñoo daar France démb ci teg dóor ya la ñu noggatoo France ba gagné leen ci lu gaaw Messi moom jot naa ràññeeku ci wàllu footballu addina gi Walf Quotidien moom la xëyee ne Messi mile toog na fu kàngamu football yi di toog ci jamono ji ndax ngàbb na kubba yëkkate ko ca kaw yéenekaay bi ne mooy footballkat bi gën a ràññeeku ci addina gi ci waxtu wi la ci bile mondial meilleur joueur mondial 2022 ca Qatar Mbappé bu France yi tamit ràññeeku lool mooy meilleur buteur am na itamit or bañ ko jox yéen cabinet bokk na ci fanweeri équipe ak ñaar yi nga xam ne ñoo jot a jongante ci bile mondial kenn ku nekk Walf Quotidien xeeduñu ko jàngatal waaye nag Argentine mi yëngu démb foofee ca Qatar. yéen kaabi di Le Soleil ne émir bu football bu mondial du kenn ku dul Messi mi nga xamante ne émir bu Qatar solal na ko jàllaabeem démb yéen kaabi ne démb lañ ko kañ lañ ko bàkk moom footballkat bi Lionel Messi wane na xereñam ci wàllu football fexe na ba siggil Argentine bi la yoon yéen kaabi ne ci match gu tàngoon jër digganteem ak France ak Argentine 120 minutes ya jeex na ñu yegg si ca teg dóor ya yéen kaabi ne fala Argentine amee ñeenti but yamu jot a dugal France moom am ñaari but yéene cabinet loole waral ndam nga dem ca Argentine mi nga xamante ne gañewaat na coupe du monde du gulet bi mooy ñetteelu étoile Argentine bu Diego Maradona di ko amal yéene cabinet stade ne li am démb ca stade ba ne ca Qatar mondial goge Messi daanaka fexe na ba yóbbu Argentine fa mu yeggutoon la mu dese woon ak Argentine def na ko yéene cabinet fexe na ba amal carrière gu mucc ayib ca Argentine jox na leen ndombol tànk gu ne ba mu desoon mondial bi jot na ko wekki nag ca Qatar gamu ne woon yóbbu ko ca Argentine yéen kaab di ñu dégtal Messi ak Mbappé ñoom ñaar ñi le bokk nañu ci top 10 ci footballkat yi gën a ràññeeku ci àddina gi yéen kaab yi xëy di ñu dégtal ne mondial ba jeex na ca Qatar dig daje incha allah ni ki 2026 ca Amérique lay doon lu toll ci ñeent fukki équipe ak juróom-ñett ñoo koy jongante googule mondial ca Amérique yéen kaab di stade moo ñu ko yëggee ne dañu jógee ca stade yane ca Qatar wutali stade yane ca Cameroun ca Amérique yéen kabidi l'info xëy wutali géew politique beek Pape Mademba Bitèye njiital Senelec ak Abdoulaye Daouda Diallo validé nañu daganal nañu candidature njiitu réew mi Macky Sall ne ca Kaolack ñoom mbirum candidature daanaka dépassé nañ ko ci jamono ji ñu ngi ci élection présidentielle yu 2024 falaat njiitu réew mi Macky Sall doon lu yitteel Pape Demba Bitèye Abdoulaye Daouda Diallo feelu ko xamle ne seentu asamaan jarta bu xonte bokk na ci seen candidat du kenn ku dul njiitu réew mi Macky Sall yéen cabinet critique ne kenn munta tere njiitu réew mi Macky Sall doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 ki ko xam ne di Pape Mademba Bitèye ci meeting sargal gañ doon sargale njiitu réew mi Macky Sall yéen cabinet l'évidence ne fa la yëkkatee kàddoom ci stade Lamine Gueye Pape Mademba Bitèye ak ñamu fegol ne dañu béy seen waar ba njiitu réew Macky Sall mun a falwaat ci boppu réew mi mun a yeggale ay chantier mun a dooraat yeneen chantier ci élection présidentielle yu 2024 bés bi le journée lay firndeel candidature njiitu réew Macky Sall bokk na ci APR soobu na ci njaayum carte ya yéen cabinet ña nga woon démb ca Fatick ña nga woon ca Saloum ca Kaolack ak Kolda Vélingara foo romb ñu ne candidature njiitu réew mi Macky Sall doon lu leen soxal lool yéen cabinet le mandat ne Bougane Gueye Dany bu deful ndànk mun na fee jaare ñàkk groupe de presse am ndax nguur gi jóg na tàmbale dina saxal groupe des médias bu Bougane Gueye Dany tëj na rap ay kontam yéen cabinet xëy duñu ko leeralal yéen kii di 24 heures ne lu aju ci rapportu Cour des comptes ñeel fond force Covid 19 koppar yañ fi jotoon a xaymaal ngir xeexee ko mbas mi am ñu ko fab dugal ko seen poos bàyyi mbas mi muy sànq askan wi yéen kii ne tey Sénégal mel ni ku sànku ci li ni mel ndax gis nañu njublang ak njuuj njaaj goo xamante ne ñu jege njiitu réew mi Macky Sall def nañ ko ci yooyu la koppar yéen kii ak Sénégal fu mu toll ana li ñu doon bàkkoo ci jamono gouvernance sobre et vertueuse rupture ak leneen lépp tabbi na ca géej ci jamono ci njiitu réew Macky Sall jëfeetu ca lenn yéen kaabi di libération ne jëf ju ñaaw joo xamante ne ay nit jëf nañ ko ci koppar yi waroon a jëm ci xeexu mbas mi di coronavirus yéen kaabi ne tong-tong nag la ñu gis ca ministère de la femme seddo bukki bi njuur bi samba yéen kaabi ne kawteef lañ fa seen ndax nañu doxale yooyu le koppar yéen kaabi di turbine di ñu dégtal wàllub yoon war naa mun a jóg yéen kaabi ne war naa jóg nag jublu ci ñi nga xamante ne daanaka ay corona dealer lañu koppar gu
gu bëree bëri la ñu buub ci coronavirus bi yéen cabinet nañ leen remboursé wala boog ñu ñëf leen ci kaso bi yéen cabinet di Tribune moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk yéen kaay bi di réew mi quotidien mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne mooy Mamadou Diop Decroix njiital AJ/PADS jàngat ne lu aju ci motion de censure bu Yewwi Askan Wi mujjut a jàll ci assemblée nationale ne loole nguur gi maanaam gouvernement bi bokk na ci coalition Benno Bokk Yaakaar mun na fee jaare am ndëgër laay gu mot sëkk ci wàllu politique am na lum leen jëriñ ci ñàkk jàll googu de motion de censure bu waa Yewwi yéen kaay bi di Source A di ñu dégtal ba tey assemblée nationale la fa xew yàggut jëm ci bundu xatal Ami Ndiaye ñibbi député ba ca jëloon gaañu gannaaw bi nga xamante ne ñaari député yu PUR dal nañ ci kawam ci assemblée nationale soxna sa mujjee woon ci lalu hôpital génn na ajjuma ji ñu weesu ci hôpital gamu ne woon waaye nag nee nañ ko mu noppalu fukki fan ak juróom yéen kaabi di alerte quotidienne tax na altine tey ji procès ñaari député yu PUR Mamadou Niang moo xam Massata Samb yoon dina leen déglu daan leen atte ca flagrant délit yéen kaabi ne tax na police ak gendarmerie taxaw nañu temme ngir saytu kaaraange askan wi ak seen moomeel yéen kaabi di Sud Quotidien mu ngi ñu dégtal kaaraange ga ca Casamance ba tax na armée baa ngi fay béy waaram gannaaw bu mu fexe ba gantal ay makkaanu rebelle fala foofee ca Casamance tey ji armée bi soobu na ci yàqet toolu yamba yanne ca Casamance yéen kaabi di Libération ne kawteef am na ci mbirum passeport de service yi soxna si di Xarjatu Tandian mi ñu ne loxoom tax na ca rip yéen kaabi ne soxna si fexe na ba waa ji nga xamante mooy Ibrahima Ndiaye mu fexe ba mu doon directeur ca ministère du tourisme ci loo xamante ne daf ko mbubboo dong joxoon na lu toll ci 5 millions soxna sa la ko ca yite woon mooy fexe daal ba dem ca États-Unis yéen cabinet moo xam Ibrahima Ndiaye ak soxna soosé di Xarjata Tandian ñoom ñaar yëpp kenn génnu ci réew mi yóbbu nañ leen teg leen loxo ci jamono ji yoon fas yéene gëstu seen biir ci mbirum coowal passeport de service yem ak fi ñu jeexale xeetu yéen kaay ci baatu askan wi tënk la woon incha allah daañu ci dikkaat. indi leen garab gu yéeme di faj juróom-ñaar fukki jàngoro 70 maladies loolee tax mu dippee ko ci faaxu joni Cheikh Ousmane Touré nee ni dina faj lii di tension hémorroïde interne externe estomac rhumatisme ballonnement muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy lii di kuli nag ak góor gu tëlee ulcère impuissance sexuelle fatiguement général nag moo ci man yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré mën ngeen ko fekk fii ci Dakar Guédiawaye Sam Notaire match jeudi en face terminus 38 dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi 77 la 767 57 11 si faawu joni daal mooy mos dolli